أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه حر الميامين ومن اختفى أثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bàllu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhul Xadim mbokk yi ñu del siwaat di leen ndokkeel baax ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru gàmmu ñu dëgmal bis bu rëy bu tedd bu màgg muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ci doon fàttalante ak yéen nag lenn ci ngéneeli guddi googu ak xew-xew yi ca xew ba tax nit ki war ko fonk te góorgóorlu ci bu baax ngir dundal ko ba tey kon ci fàttali googu la ñu nekk rek di ko sukkandikoo ci sunu yaakaar sunu njàngaleem sunu yaakaar Cheikhul Xadim ñi nga xam ne léppam daf ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ñu guddi googu li mu làmboo ci ngëneel ak i xew-xew bokk na ci guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ci jamono kañuy wax buurub Kisra buur la moom day dafa amoon ab lal bu yëkkatiku ca palem ba lal boo xam ne daal yëkkatiku na lool jëmoon asamaan ba nit ñi yéemoon ko lool waaye ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee jamono rek lalam boobee siisam boobee ak lalam boobee dafa toj tasar daa di daanu xabar ñi ku daanu ngir tiit ak leer goo xamante ni jolli na ca kaw di leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëriñ bi di wax ne iwaanu kisran saddaxa fiiha wa hablu ruufiha samkun lahu fartafaha naxwa samal mukarrami xata sarirun kasara li ajli xawlin ixtara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi loolu bokk ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñe jamono loolu di ikraman li rasulillah yàlla def ko muy teraanga waaye def ko muy kéemaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i jagle sëriñ bi itam di ñu leeral itam guddi googu it li mu làmboo ci képp ku ko màggal sëriñ Tuubaa wax ne mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaramu taxdimuhu yanqatimu ala dabil taqadumi mu ne guddi gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gu màgg la guddi gu ñu barkeel la guddi gu ñu warmal la ñu njëkk ña day daanañ ko màggal te fonkoon nañ ko lool kon day dee ko fonk te di ko dundal ci nan lañ koy dundalee sëriñ bi wax ne taxzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul millati li muxlisin muazzami képp ku màgg guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dëppale ko sunna màggal ko ci sunna ki jàngal xuraan salaatu ala nabi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku ko def noonu day màggale ko noonu ci sunna na la wóor ne day danañ la wommat màggal googu dana la yóbbee nga tàbbi aljana kon ci màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ñuy wommatee doomu aadama yóbbu ko aljana bokk na ci la ñuy màggale xëccee nit ki yóbbu ko aljana maanaam tey màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ciy mën a amee aljana waaye dëppale ko nag ci sunna xam ne da ngay sellal na nga xam ne noonu nga koy defee muy defin wa ànd ak di ko màggal nag sëriñ bi ba tey wax ne faman yuaddi mawlida nabbina baabil huda fala yuhadhabul hada faxtari man wa azimi
nee na képp koo xamante ni màggal na guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy buntum njub moom Muhammad xam ne ku bëgg ak njub rek jaaral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na képp ku màggal guddeem googu day desu la xisaab kon day nanga ko fonk te di ko màggal kon képp ku ko màggal daal doo gis li nga xam ne moo di xisaab ëllëg kenn du la xisaab mbokk yi loolu nag di lu rëy kon ba tey sëriñ bi wax ne faman yuaddi mawlida xayril baraya ahmada faka sahidin sahida badran bi xayri wahami nee na képp ko xam ne màggal na guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mii ngeen gi mbindéef moom yonent bi yaa ngi nekk aji texe maanaam texe nga waaye itam saxid nga maanaam mel nga ni ku teewoon badar te bokk yi loolu lu rëy rëy la yow ma badar xasatul badar al kubra xare bi nga xam ne ci la lislaam taxawee neen képp koo xam ne màggal na guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi mel ni ku teewoon xare badar mel ni saxid saxaaba yooyu nga xam ne dañoo xeex ba lislaam taxaw xam ne toppatuñ leen dara seeni dëkkuwaay yi gën a kay mooy aljana yàlla toppati leen dara képp ku màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ca mën a amee loolee ci lu amul benn jumte kon mbokk yi nañu fonk guddi gi te góorgóorlu ci bu baax ci dundal ko mawlidu nabi alayhi salaatu wasalaam yal na yàlla defal ñu dégg ak topp te doole ñu fayal